ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi mbokki murid yi man la seen mbokkum taalibe Ahmed Ndiaye maa ngi àddu fii ci Touba Milano. maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, maa ngi leen di bala ak bu baax a baax. maa ngi bal ñëpp ak day ñaan suñu borom yàlla na yàlla boole jégal ci barke sëriñ bi. nuyoo bi nag ak siyaar bi ñu ngi ci jëdd sëriñ Touba Sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér gu yaram, di ko ñaanal tawfeexi sëriñ bi. di ñaan yàlla sëriñ Muntaxa Mbàkke lépp loo xam ni fas yéene na ko liggéeyal sëriñ Touba yàlla na ci dajeek tawfeexi sëriñ bi ba lépp lu mu sum rek rawatina liggéey bu mag bi nga xam ne mbébétu sëriñ bi la te muy université bi yàlla na ko yeggale ak jàmm ak salaam te ànd ak julli yëpp. nii ko sunu borom dafa lay tawfeex ci Masaalikul Jinaan yàlla na ko defal ci mboolem liggéey yëpp rek te mu ànd ak julli yëpp ci barke xasida borom Tuubaa yi. waaw mu mel na de xam naa dañ fi yegsi woon rek doon fi jotal ay kaddu muy kaddu Serigne Sam Diop mi nga xam ne moo jiite liggéeyu xasida yi fii ci Touba Italie te mu mel na da cee dajak tawfeexi sëriñ bi ndax tawfeexi sëriñ bi mooy ndigal li nga xam ni sëriñ Muntaxa Mbàkke moom mi fi borom Touba digle na ko ngir mu ànd ak mboolem julli yëpp taxawal fi bis boobu nga xam ni at mu ne ba mu tàmbalee 2004 ba léegi ñu ngi ko fi amal te muy bisu xasida doon bis boo xam ne dañ ciy jàng alxuraan di ci jàng xasida borom Touba yi def ko nag muy def ko tawasalu di ko ci ñaanal moom sëñ Muntaxa gudd fan ak wér ak tawfeexi sëriñ bi ak julli yëpp rek di ci sant sëñ Touba yi tamit bu baax bis la boo xam bisub sant sëriñ bi la ndax xam na ni lu ñu am yàlla mi ñu ko defee ci mbaaxum sëriñ bi te ginnaaw ba suñu borom defee tawfeex sëriñ Touba doon suñu lépp te sëriñ Touba li mu am lépp mu amee ko ci xasidaam yi kon mel na ni farata la ci ñun ñuy màggal bis boo xam ne dañ koy sant sëriñ Touba ci tawfeexam gi te muy mbind mi. kon nag mu mel na ni ko ñëpp xamee jaruñu koy wax kenn àddina bi yëpp xam nañ ko wala kon ñu ci ëpp ci àddina bi xam nañ ko gaaw bii ñu jëm muy le 7 décembre incha allah rabbi ci 2019 bii mooy doon bis boobu nga xam ni bisub xasida yi la te mu mel ne fii ci Italie lañ koy woote waaye àddina bi yëpp lañ koo àndal. bu suñu borom dogalee nag mu mel na tàmbal nañ ko ba ñu jógee ci bisub daaw ba ñu defoon Livorno mu mat at dama naan ëpp na ko sax ndax ci mois de septembre daaw lañ ko defoon ren nag suñu borom dogal ñu jàppoon ko def ko ginnaaw màggal gi bu ñu demee nag bañ ni xëy na tey la ñaar fukki fan ci weeru novembre te bis bi ñu koy amal le 7 décembre kon mel na ni bis boobu kenn du ci soññeeti li ci des rek mooy dox jëm ci. kon nag loolu rek la ñuy fàttali mbokk taalibe yi ndax dafa mel na gaaw bi ñu génn am na ndaje moo xam ne amaloon nañ ko ci Busto Arsizio daanaka mu doonoon réunion générale bi nga xam ne moom lañ fi mujj taxawal ci wàllu national bi ngir waxtaane bis bi nga xam ni bu ñu jógee ci réunion générale boobu la ca des yëpp ay réunion de coordination da yoo xam ni waa Lombardiyaan ñoom ñoo koy amal seen biir. kon nag mu mel ne xam naa ne daal ci wàllu tënk ñaari kàddu lañ fi indi kàddu bi ci njëkk
mooy kuréel xaside yi nga xam ne naka jekk liggéey bi ñoom ñoo ko sos te niñ ko waxee woon mu tàmbali woon le 8 décembre 2004 boobaak léegi at mu nekk ñu ci daje tawfeex sëriñ bi kon kuréel xaside yooyu ko doon woote te mu mel ne bis bii ñu def ci Italie dañ naan ñaar fukki kuréel ak ñeent wala lu ko ëpp ñoom ñoo koy daje di ko def li ñu bëggoon xam kuréel yi mooy la leen ci war xam nañ ko waaye kenn xaaru leen ci ndax it mbir doo ko waaj ba mu des weer ñu la ciy woo di la ci soññ su fekkee ni am nga dégg-dégg xam ne lii ñuy woote sa alal la kon loolu moom kenn du ci soññati kenn ñi nga xam ne nag xëy na ngant moo leen jàppoon ba tax na ñëwuñu am nañu fu ñu mën a jaare ngir mottali seen yéene ci biir liggéey bi waaye li jëm ci wàllu kuréel yi moom soññ wax dëgg yàlla yaakaar naa ni jaratuñu ciy sore kon nag li ci des rek mooy ku ci nekk xam nga la la waroon ca bis bi xëy na jamono xat na ba mënoo teew waaye nag ay jumtukaay ngi fi yoo xam ne ku ci nekk la la ca war nga ko ci def li ñuy wax nag ci àddina bi yëpp la ñuy waxee lii ñuy def nii ndigalub sëriñ bi la te xam nañu ay loxoy neen du ko def kon li nga xam ne mooy warteefu murid rek mooy waajal ko dama yaakaar nag nit ki nag bu fekkee ne dafa am loo xam sa bëgg-bëgg bopp la nga ciy nab na bi dem ba xëy suba ndigalub sëriñ Tuubaa fekk ci la ci loolu moom sañatoo ci amatoo ci loo ciy bëgg amatoo ci loo ciy bañ la ca war rek mooy miiraas sa bopp fexe ba loolu am rawatina nag bu ñu teewloo kàddu yi nga xam ne ba ñu demee keroog ca màggalu Tuubaa ba ñu siyaar sëriñ Muntaxa mu yëkkati fa kàddu yi kawe ay kàddu soññee yoo xam ni jëmale na ko ci mbooloo mi mu mel ne kàddu yooyu nag dégg-dégg yi ci am bare na waaye ñun dégg-dégg biñ ci am de mooy sëriñ Tuubaa si Muntaxa dafa wax ni ñun ñii de am nañu yéene am nañu pas-pas te fas yéene nañoo taxawal bis bii te mooy bisub xasida mu mel ni dafa ne kon yéen seen yéene boobu ak seen pas-pas bi ak seen doxit wi de yéene nga may fàttali mbooloo moom ñuy woowee ahlu badar ndax xam ne ñoom it dañoo dégmaloon ab xare boo xam ni dara taxu leen woon a dëpp kon foofu rek la ñu dégg wax ji kon mu mel ni nag ci biir loolu amaan nañu geneen tawféexu sëriñ bi sëriñ maam Thierno moom sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moom lañ sëriñ Muntaxa booleel dañoo leeral ci sëriñ Muntaxa xamal ni ñu waxi sëriñ Muntaxa moom ñaari mbir kese la mooy lépp lum la wax bu daanelee ba noppi da ngay xool ba xam ndax sëriñ ba la mu wax ndax fa nga ne nee na su fekkee ni yaa nga fa sëriñ bi ne jàppal ba mu dëgër te fexe ba loolu gën a yokku mu su fekkee ne wóor na la ne ko fa kon xamal ni sëriñ bi da lay junj wax la ne la war ngaa góorgóorlu ba mel ni ñooñu nee na sëriñ Muntaxa lu mu la mënti wax rek nii lay firi ko kon nag ñun xam nañ bu baax li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg sëriñ bi nee na boobaak léegi dañoo nekk ci am mbante boo xam ne daa war a jeex fii nag lépp dañ ko war a teg ci xam-xam teg ko ci xel teg ko ci xalaat teg ko ci bëgg sëriñ bi teg ko def ko ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi loolu lañu sëriñ Muntaxa woo kon ñu ngi koy fàttali ñëpp di ci soññi ñëpp te xam ni bis bi yegg si na ba noppi loolu mooy li nga xam ne moo jëmoon ci wàllu kuréel yi li ci des nag mooy jullit yi mooy taalibe Sëriñ Tuubaa yi kon képp koo xam yaa ngi dégg sunu kàddu te doon taalibe Sëriñ Tuubaa ak foo munti nekk ci àddina ñu ngi lay woo ci bis bi ndax bis bi de wax dëgg yàlla dañ cee am yaakaar lool ndax yaakaar gi weesuwul bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa dafa nuroo ak sunu bëgg-bëgg te mooy bëgg xaside yi te bëgg xaside yi dara dugaluñu ci lu rek du xam-xam du dara waaye gis sëñ bi ni mu ko tëggi ak ni mu neexee dégg ak li sëñ bi jàngale ak li ci nekk ci njariñ loolu rek moo ci dugal ñu dem nag ba jamonoom te ki nga xam ne moom wóor nañu ni léppam xasida la kon fu waay mu nekk ci àddina bi rawatina fii ci Touba Italie daayira boo munti nekk kër sëñ Touba goo munti nekk mbooloo moo munti jiite ak koo munti doon am nañu yéene ànd ak yow bis bii ndax xam nañu ni bisub jariñ la bisub bu ñuy jariñoo la bis la boo xam dañ ciy am ndimbalu sëriñ bi te bu doon suñu soxla dañ koy ànd ak jullit yëpp
kon ñu ngi ci woo mbooleem koo xam ne yaa ngi ci Italie mbooleem koo xam ne yaa ngi ci diaspora bi te sunu borom dogal nga mën a teew ñu ngi la ci woo. su fekkee ne mënoo tey foo mënta ne ci àddina bi rek bu bis baa nga jokkoo ak ñun ci réseaux sociaux yi ci télévision yi te xam ne fépp dinañ ko jàllale en direct. li tax ma ni loolu xéewal la kii ñu jamonoon tey ñëpp xam nañu ni ñëpp njort nañu mbiram ñëpp xam nañu fu mu jëm ñëpp xam nañu ni mu kañ la sëriñ bi waaye ñi ko jiitu woon xool leen xéewal gu day ni ngay woote bésub xasida sëriñ Saliou Mbacke mi nga xam ne moom lañu mujj gis ci njaboot sëriñ Tuubaa gi wax ni bu bis ba ñëwee na ngeen ko laytaay ak njàngum alxuraan boo leen ci paree na ngeen ci teg xasida yi xasida yooyu yañ ci jàpp bokk na ci bokk na ci karam naa bokk na ci fasta jaaxlowum bokk na ci yaa raxmaane yaa raxiimu bokk na ci wakaana àqan ak xëy na xasida yoo xam ne jàpp ñu ko bi suñu borom dogalee biñ demee ba gisatuñu sëñ Saliou Mbacke nga xam ne ki ko njëkk wuutu ci sëdi mooy Cheikh Mouhamad Lamine Bara moom Alaaji Fàllu ba mu ñëwee ba sëriñ Chérif moom sëñ Fàllu demee leeral ko dafa ne ko li fi sëriñ Saliou Mbacke bàyyi su ma ko yokkul du ma ko wàññi dama bëgg ngeen yokkal ma ci xasida Jaalibatul Maraaxib bi suñu borom dogalee bañ demee ba gisatuñ ko sëriñ Cheikh Sidi Almatar Mbacke ñëw moom ba mu ñëwee nga xam ne toog nañu at moo xam ni am nañu ko ba mu ñu joxaatee ndig dafa nañu bis bi na ngeen ko wéyal te ngeen fonk ko te am ci pastéef daan ni na ngeen ma ci boole xasida Nooru Daarayni bi suñu borom dogalee li mu dogal ci moom te mu doon sëñ Tuubaa mi nga xam ne ba mu ñëwee moo ñu boole ak ndaw ndax sëriñ Saliou ak Alaaji Baara dañ ñoo bàyyi woon rek ñun ñuy àndal bis bi xëy na ànd ci ak sëñ Chérif waaye Cheikh Sidi Matar Mbacke bi mu ñëwee dañoo boole ak doomam muy sëñ Cheikh Baara wax ni bis bi bu ñëwee ndigal yi nga xam ni xasida yi nga xam ni ñi fi jiitu woon doon sëñ Tuubaa digg nañ ko moom it nañ ko ci boole xasida boppam muy Nooru Daarayni ba pare wax ni sëñ Baara na dem di ko fa teewal sëñ Cheikh Baara ne ko fay teewal kii nga xam ni nag mooy sëriñ Mountakha Mbacke moom bi mu ñëwee dafa ni le Cheikh Sidi Matar Mbacke defoon da koy yokk wax ni nag nañ ko ci boole xasidaam muy Mafatihul Bichri kon dama jàpp ni képp ku fi sëriñ Tuubaa li tubaab naan cachet maanaam bind nga sa lettre ba noppi dara desul lu dul cacheté ko def ci signature ñoom ku ci nekk ñëw nga cacheté ko def ci benn signature ginnaaw loolu nag xam nañu ne loolu ay ndigalu sëriñ Tuubaa lañu loolu moo tax ñu am yéene ànd ko ak jullit yëpp rek waaw kon daal kàddu yi moom kàddu pas-pas la kàddu yi yéene la kàddu yi xam nañ fañ jëm te am yéene ànd ci ak jullit yëpp rek ci bépp fànn nag bàyyi ñu kenn lépp lu ci waay bëgg fas ka ci lu ci waay indi tamit dinañ la ko ci defal ndax ñu defe ne nii moom lii suñu yitte rek mooy li Sëriñ Muntaxa bëgg rek mu am ak niñ ko mënta amee nag ba tax na amuñu jot fenn amuñu xalaat fenn fas yéenuñu def dara ndax màggal Tuubaa gi jàll na gàmm gi jàll na kon ci des rek mooy bis xasida yi bis xasida yi nag lépp lu ma laaj bu soobee di leen ko ci def bu dee doole la wala muy alal wala muy xalaat wala muy xam-xam wala lépp loo xam mënees na ko jariñe yéene boobu ñu ci am na moo taxit ñu yaakaar ni murid yëpp ñoo ci tolloog ñun yéene ñoo ci tolloog ñun pas-pas kon lu ci waay bëgg defit bu soobee yàlla boo ko indee dinañ ko ci defal ngir ñun ñëpp ñu ànd rek am ngërëmu sëriñ bi waaw kon daal kàddu yi tey moom kàddu yooyu rek la waaw kon di ko fàttali ñëpp di ñaan nag yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm yàlla nañ ci daje ak tawfeex sëriñ bi kii nga xam ne moom lañ sëñ Muntaxa boole te muy sëñ Maam Thierno ñu ngi ñaan yàlla na yàlla def mu yegg si fi ak jàmm bis bi ñu ngi koy amal le 7 décembre di ko amale fii ci Malpensa Fiera ci région Lombardia di ci woo ñëpp nag ñu xam ni bis bi le 7 la mooy samedi ba waaye nañ ko tàmbali ajjuma ji ca ngoon ba ca samedi ba ca dimanche bi incha allah di ci xaar mboolem diaspora bi yëpp di ci xaar mboolem julli yëpp di ci xaar gone yi di ci xaar mag ñi di ci xaar jigéen ñi di ci xaar góor ñi di ci xaar tamit suñu mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ñun réew mi te ñuy ay jullit di mbokk nasaraan di waa daayira Ansaar kon ñu ngi yemale foofu kàddu yi yëkkati nag ñu ngi koy yëkkati ci turu Baye Sam Diop mi nga xam ne moo jiitee liggéey bi di ñaan nag ngeen dimbali ma rek ndax it dafa am mbokk taale boo xam ne
mënuñu ko ñàkk tudd di ko ci sant ci soññ bi mu ñu def ak fàttaliwaat ñu li nga xam ne moo ñu war muy sëñ Chérif Seck doon sunu mbokku taalibe nekk ci réew mi te am nu mu waxee ak ñun ba tax na xëy na ñu yëg kàddu yi ba ñëwoon doon ko fi jotal kon ñu wàcce foofu suñu kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد ربي أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالى